Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a yàgg siiw seen bii di Baolcom donc ñu ngi fii ci gare bu Diourbel donc le grand train du Sénégal mu ngi nii ñëw na donc Diourbel waaye war cee dugg dem màggali ñu ñëwoon fii pour defal leen benn reportage train baa ngi noonu di ñëw donc ni ngeen ko gisee noonu mu ngi noonu client yaa ngi fi taxaw fees del aja mu ngi noonu train baa ngi noonu le grand train du Sénégal train bi mu ngi tudd la Kajoor 3 gis nañ fi train boo xam ne mu ngi tudd Njaareem donc lépp rek tur yi di nekk loo xam ne ni lu baax la donc train baa ngi noonu client yaa ngi nii ñi jaa ngi nii donc fii mu ngi nii client yaa ngi nii gis ngeen leen donc ñu bëgg a dugg ñoom ñëpp jël li nga xam ne moom moo di train bi màggal mais léegi bi ñu laajee responsable commercial bi li ñu wax mooy que billet yi jeex na am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw bëgg ay billet pour dem màggali te mënuñoo am ay billet ñu ngi xool yan solution la ñuy am pour ñooñu noonu mën a am ay billet màggali gis ngeen gaar bi ni mel gaar baa ngi nii fees del client yaa ngi taxaw ngir bëgg a dem fi nga xam ne moom moo di Touba donc lii kenn amu ko ku dul Serigne Touba Cheikhul Khadim ran yaa ngi nii gudd ba bëgg a dee donc mu am sécurité macha allah gis ngeen fi gendarme yi ñu ngi fi di assurer sécurité bi gis ngeen fi ñi nga xam ne tam ñoom ñooy liggéey ci grand train du Sénégal ñoom it ñu ngi ci liggéey bu baax a baax gis ngeen sécurité bi fi nekk gis ngeen ran bi nga xam ne moom moo fi am ak naaj bi ni mu tàngee mais murid yëpp liñ bëgg rek moom mooy dem fi nga xamante ni moom moo di Touba gis ngeen ko de kenn du Serigne Touba. aja gis ngeen ko ñi nga xam ne ñoom ñoo gérer li nga xam ne moom moo di dem bëgg dikk bi ci wàllu train bi ni ñuy organiser pour à ce client yi mën a jël train bi ci jàmm ak salaam donc mu ngi noonu comme ni ngeen koy gisee rek organisation baa ngi noonu client yi ñu ngi ran donc ñu ngi ak seen ay bagages donc gendarmerie ñu ngi fii donc ñi nga xam ne ñoom ñoo yor organisation train bi aussi tamit ñu ngi fi donc pas yaa ngi nii donc gis ngeen ko ñu ngi bëgg a yéegal li nga xam ne ñoo di client yi ñoo war a jël li nga xamante ni moom moo di train bi dem fële ci Touba comme ni ngeen ko gisee noonu client yaa ngi noonu client yaa ngi noonu client yaa ngi noonu rang yi boo xoolee dañ ko def jeunesse bi âgé wu tamitam ñi nga xamante ne ñoom ñi nga xam ne ñoo xaw a jëm tamitam ak seen rang donc di wane ne organisation bu parfaite mu ngi fi donc franchement parler merci beaucoup grand train du Sénégal gis nañ liggéey bi ngeen di def ci màggal gi am na solo trop yéen ñu koy seetaan tamit yéen a ngi koy seetaan fii ci Baolcom yéen ñi abonné gul bu leen fàtte aussi tamit abonné bés cloche de notification bi ngir bañ information yi màggal gi bañ leen a raw ñu ngi noonu di yéeg aussi sécurité bi mat sax gisuñu fi benn débordement donc nit ñi ñu ngi jël train bi si jàmm xaw na métti ndax naaj bi jamono ji tàng na ndax waxtu bi mu ngi toll ci midi te midi nawet ak naaj bi moom gis ngeen ne day xaw a doy waar mais terewul murid yi ñu ngi bëgg a dem màggali donc ñu ngi jël train bi gis ngeen organisation bi donc c'est parfait wax dëgg fa yàlla mu ngi noonu gis ngeen gars yi dem ak a dikk donc di xool naka la ñuy def ba client yëpp mën a yéeg rek dem fi nga xam ne moom moo di Touba. aja jërë ngeen jëf di leen wax rek yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw ngir bañ information yi màggal gi dara raw leen gis ngeen ko ñu ngi ci waat beneen wagon bi ñu ngi ci beneen wagon bi ngir teg li nga xam ne moom moo di rampe escalier yi pour client yi mën a ñëw yéeg ñoom itam dina organisation bi fi am rek par benn la ñuy jël teg ñi fa war a yéeg ñëpp yéeg ñu jàll ci beneen teg ñeneen ñi fa war a yéeg tamit jàll yéeg muy liggéey bu am solo bu rafet boo xamante ne nii war nañ ko sant grand train du Sénégal donc sécurité mu ngi fi confort mu ngi fi organisation aussi tamitam mu ngi fi macha allah donc di leen jox dig daje rek ci yeneen anam ci màggal gi rek Touba ak Njaareem ila Touba ay def Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.